asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi fi teew mu tàmbalee nuyoo bi ci sëriñ Abdul Ahad mi nga xam ni ko maam Mor waxe léegi bu yàggul rek la taxawal bis bu mag ci soxna Jaara fële ci Cissés di ko booleeg doomi sëñ Muntaxa ji teew léegi moom itam di sëriñ Soybu ak mbooleem ñi ñu fi teewal di seeni bokk di siyaare soxna Faatumata Bintu Fall ñun xam nañu ko bu yàgg ci bëgg sëriñ bi ak di ko liggéeyal siyaare soxna yi fi toog yëpp soxna Yaaram Mbàkke bu ñu ko nuyoo dina ko mën a jottali ñeneen ñi ndax moo fi sant Mbàkke di dereti Cheikhul Khadim soxna Mati Xuma ñu ngi lay siyaar bu baax noo ngi siyaare mboolem waa kuréeli géej gi waaye noo ngi siyaare soxna Gàmma Jóob ak jigéen ñi mu jiite ñoom ñëpp sëñ Modou Mbaye Sam mi fi toogal Alaji Mbàkke yu fay mi ngi nii teew maa ngi koy jox wàcc waayam ci béréb bii mu nekk moom itam a rusul ala qadri mursilihi ndaw lu nekk darajey kaka yónni la yore sëñ Maam Mor jërëjëf xol bu feesee rek day tuuru ndax yow ku bëgg Serigne Touba nga donte nun ñëpp bëgg nañu Serigne Touba te bëgg gi nag dafa am solo lool Cheikhul Khadim lu mu am ci yàlla ginnaaw bu mu sobee suñu borom bokk na ca soppi gi mu sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye Cheikh Ibra Fall lu mu am yàlla xam nu mu toll waaye bokk na ca bëgg mu bëggan Cheikhul Khadim ndax ak bëgg daa foor yonent yàlla moom it daan ko xool ba ak muy jooy yonent bi ne ko looy jooy mun ko xam naa dama laa bëgg te dinaa la jëkk a dem baa nga jëkk maa dem te xaw ma ndax danañ gisawaatam déet na bi da ko ne almar ma aman ahabba nit ku nekk ak mu sopp ñoo bokk fu ñu jëm ëllëg kon bëgg Serigne Touba cër bu rëy la rawatina na nga di ko waxtaanee ba xol yi bëgg Serigne Touba yëpp tooy lu am solo la soxna Faatumata Bintu ñu ngi ñaan yàlla guddal sa fan ndax ki ngay liggéeyal damay faral di wax ne ñett rek am yàlla rek moo ni jaamu leen ma rasulullah ñëw ne roy leen ma sëñ Bamba ñëw ne liggéey leen ma amul ñeenteel te liggéey bi sëñ Bamba liggéey lu Sëriñ Tuubaa nee na làmbutuuma ko yàlla ndigal laa ci am ndax ki yàlla yéenoon ci jaam ñi moo sàkk fa yàlla ma liggéeyal ko ku dul Sëriñ Tuubaa yaa sàkk yonent bi yaa sàkk Seexul Xadiim raama rasulullahi min illahi kaw ni xadimahu njël Màkka sàkk fa yàlla ma liggéeyal ko kon bu kenn wax ne Sëriñ Tuubaa daa bëgg yonent mu tudd boppam xaadim déedéet ala la si talaba kaw nil xadiim njël Màkka sàkku may xaadim suñu borom sant ma liggéey bi Sëriñ Tuubaa nee na ma ñaan suñu borom ne ko liggéey bi njël Màkka sàkku ma liggéeyal ko nga sant ma ko su ma ko wootee kuy dem safara bu mu ñëw li xayrin taha bil muntaqa kulli si saqa yàlla ñaan naa la man Cheikhul Khadim ci dara njël Makka kuy dem safara bu mu jublu sunu borom may na ko nag Sëñ Tuubaa ne araba daw na ñu ne Cheikhul Khadim kan moo daw ni ku lu ma loo saqaaba képp nar a texee di fan la daw jëm ilaa sawaaya xanaa seete kenn ku dul man moo tax sànq bi ñu ne Cheikh Abdoulaye sama xel daa dem ci Cheikh Gaynde Fatma di Serigne Cheikh nelawee Cheikh Abdoulaye da koo tiim nii yàlla bu doon jeel bu fayee Cheikh Mbacke du des dara waaye yàlla du jeel kenn Cheikh Abdoulaye toogee nekk xalifa sëñ Bamba Serigne Cheikh jëkk a raam Cheikh Abdoulaye da ko ni bu ñëpp ñëwoon te ñëwoo mel na ne kenn ñëwul waaye yow képp boo ñëwoon te kenn ñëwul mel na ne kenn desul maam moo wax nga dëgg Cheikh Moustapha Mbacke bi ko tëlee li porté plainte mu woowaa njabootu sëñ Bamba fii ci Difoncé ñëpp teew daan ko ñëw ni ko nee ñu tëral li gannaaw na la ca France gaña na la Cheikh Moussa ku dul fen day wax na ma ni tëral li gañawule jubal Daaru Xudduus bugg ci néeg ba sëñ Bamba defoon xalwa tàll fam ngànj ba muy béx béx bu jël ñaari matt fii nga ko sànni ko guerre ba déclaré kenn xamul fa la tëral mu ci jëmm doon ci Cheikh Moustapha jëkk wut sëñ Bamba ci kaw suuf jël raay bi ñaari yóbbu ko Touba financé ko mustam ci nit ku ñuul tiital foosé Touba yëkkati jumaa ji ba fenêtre yi Cheikh Moustapha doon doy sëkk nag kan mooy Cheikh Moustapha nga indi Cheikh Gaynde Fatma ak sëñ Mbacke Medina booy
sëti ngeen di sëñ Mbàkke soxna Lo jëmm jooju nag di Cheikh Moustapha rakam ju tedd ji topp tam Cheikh Mamadou Fadal maam moo ko dëgg sëñ Fallu yàlla ko may jagleeg ñaan mu nangu waaye damay gàttal samay kàddu ndax waxtaan xëju fi li ma bëgg a wax moo di soxna Faatumata Bintu Faal ñi nga bokkal jamono te ñu toll ay at yëpp ñu bari ñu ngi jiyee seen dooleeg seen wërsëg ci àdduna waaye nag mën na noo seere ni sëñ Bamba ak Cheikh Rafaal nga bëgg te loolu man at yu bari dama ko ànd ak yow te fa nga dëkk kaab di jaase yàgg na ngay taxawal lu mel ni di jigéen ku leen seen rek xam na ne yaa ngi dox jëm ci sëriñ bi maa ngi jóge sëriñ bi te kat sëriñ Tuubaa da noonu sama yoon amul bu ma doon góor amul bu ma doon góor bu fi jaam defee lu góor deful ñu yëkkati jaam ba bu fi jigéen defee lu kii góor deful ñu yëkkati jigéen ji yoonu jëf la alxuraan 114 saar la ba kaamil bi jeex amul fa man xaala ko wax fa man yaxmal rek moo ci nekk sëriñ Tuubaa ñëw ni ustu bi kaw nil Mustafa xayri rusul tariqatan naasixatan kulli subul laqalaat doole sëñ naa moom mi nga xam ni ku yàlla ma sooy moo la gën sama yoon yi dama sëñ Bamba dana folle ñal yëpp sëriñ Tuubaa nee na lambu tuuma fooguma yaakaaruma wér na ma ni seen borom nekkal na ma alamtu yaqinan anna mawlaaya kaana li Xaadimu Rasuul nee na maa ngi leen di waatal ni yàlla seen borom sama xarit la sama soppi la man Xaadimu Rasuul sabata kawniya xalilallahi billahi san man abibalaahi maa ngi leen di waatal ni ki gën ñëpp muy rasulullahi yàlla bi maa ko ci gën a man Seexul Xadiim aqsamtu billahi inni li nabi abadan xilun wahibun wa ma abahu yàpp gin naa ni dem naa kay sama xarit dem naa kay sama soppe dem naa ba nabi ni ma loo bëggul bukk ma loola dalaani allahu ala muhammadin wa xaadali muhammadin li samadi bokkul ak dalaani al baaxi ala muhammadin wa xaadali maahi rabbi samadi bokkul ak dalaani allahu ala xayri wara wa xaadali xayri wa laysa wara yàlla ma tegtal rasulullah yi sëñ Bamba boo ko leen jël Mbàkke dama jox ba jeel de déedéet bind ko fenn sëñ Bamba boo xam ñett lay làmboo bu dee njaaxum waxu ko bu doyee dee waxu ko buñ ci munti jëriñu waxu ko sëñ Bamba nee na jël Mbàkke daf may jox ba li ma jox mosu ko jox doomu aadama wali madd ma qad xaaba an kulli insaan bàyyi ma ne ba beneen bi ni ma yàllaa ma doon jox ma la jox léegi bi da ci yàlla mu jox la boppam waxaatani Muhammad li sama doo gis doole ma sama taale sama loxo yàlla di ma jox ba li ma jox balaas mu ko peese Sëriñ Tuubaa nee na la xat sabaxtu giñ naan gur yàlla raw naa leen ne koo dégg mu ngay mer te xamul lu bokkul ca gaaya nasahani min al waral baaxil xadim waaye allamu benn dëbbul xadim yàlla moo ci tànne fi berma xamal gaa yi ne la kalimatul xadim mooy Xaadimu Rasuul yàlla ma pere sant moo tax sëñ Bamba dañ ko bokkal jamono nga dégg sama woote bii wuy si woo ma ci sayir maa nga ñëw ci baatin maa nga nanga maa siyaare bu ñett yooyu amul réer nga ñu nga sànkal na nga àndal daal mutul maa xaw mi yi kon nag wàcce suñu kàddu soxna si woote nga lu am solo liggéeyal sëñ Bamba daa wat ci taaliba murid sëñ ma Ndumbe Mbuub fii la nekkoon ci réew mi ci Ndakaaru gii di wëti laaj addiya yi dongay da ko jox muy lam poosam dañuy def ñu ko sëñ ma Ndumbe laaj ngay laaj doone mu ne déedéet donga yi seen i mbubb laa leen di dencal ci waxande wi bu yemal xamee bu ñu jëlee seen i yoxande seen i yére bu ci deful dara damay ñàkk kon fu ñuy liggéeyal sëñ Bamba nga di murit wax naa ko barki dee bu jumaa ji di Masaalikul Jinaan ku nekk Ndakaaru lamba sa bopp bu sa ci def téeméer war ngaa seet sa bopp bu dee murit amul lu ko gën a wóoree di nag donc ci sot la fokk ci bokk jumaa jotal nii ñu tawaxal ko tudde ko jumaa yi sëñ Bamba nga ne ci Ndakaaru gi mu sa ca ñàkk ñaar dërëm am mbir ko xalaat sëñ Bamba ku ko bëgg da nga koy feeñal say jëf law hubbuka saadiqun la ataxtahu innal muhibba liman yuhibbu mutii'u sëñ Abdoulaye ñoo ngi lay siyaar baax sa bis ba réussir na ku fa ñëw kër bég na ndax sa maam daa waxan ni rasulullah yi ba muy dem dani balliqu anni walaw bi aaya man la yàlla yónni ci ñëpp maa ngi dem jotti leen ma donte benn aaya la sëñ Tuubaa ne ko ne sam xel dal sunna si dinaa ko biral ba ñëpp dégg ko wa sunnatahu insa arabi ubayyin keroog feeñal ko loolu ci bis ba mbooloo ma bari na tabarkàlla nga teg ko ci liggéeyal sa maam te liggéeyal sëñ Bamba ñëpp la wax rawatina Mbàkke Cheikh Moussa Mbacke daa man ay tool jox sëñ Bamba addiya sëñ Fallu noonu sëñ Basir noonu sëñ bi yoonu jëf la lu mu nekk sa waajur mbaa sa mbokk li ciy tax a bokk mooy liggéeyal sëñ Tuubaa yow nag xam nga loolu ñu ngi lay siyaar baax ñaan sëñ Mountakha Mbacké waajur ku tedd kee toog yàlla guddal faram
boole ca wér ba li mu bëgg a liggéeyal l'islam liggéeyal ko sa ndam liggéey ko te nu ànd ko moom salaatu wasalaam ala rasulillah jaa ngeen jëf